dina nga def xanaa namu la rek seet si la indaalee la sëriñ yaa lii tamit xewi nga de moo doon kon lu xew xanaa gisul sama kër gi nu mel waa kër gi de moom set na xeeñ na neex tàmm la sama secret lii mooy sama gaamu Armagnan moom lay utiliser yaay nag am sa yóbbal maa la jox gaamu Armagnan bii nga xamante ne moo xew si jamono mujjee génn waaw ba pare gën a baax way ndaw Samba Armagnan rek aboneel ñi moom laa nuy seet mbokki Sénégal ak si leen gaaw ci biir Thierry Ngoné compagnie waaw Thierry Ngoné compagnie ñoom nag dañuy yëngu ci wàllum location et vente de voiture te nga bëgg louer oto wala nga bëgg jënd oto bu wóor ñëwal seet si gaaw waa Thierry Ngoné compagnie ba tey Thierry Ngoné compagnie dañuy yëngu ci wàllum vente de billets d'avion te nga bëgg tukki bu wóor ñëwal seet si waa Thierry Ngoné compagnie ñu jaay la billet d'avion bu wóor nga daal di mën a tukki ci jàmm ak salaam dañuy yëngu tamit ci wàllum assurance da nga bëgg assurer sa auto sa kër sa société wala lépp loo bëgg assurer ñëwal seet si waa Thierry Ngoné compagnie ñu ngi nekk en face ci CES Ouest Foire seen numéro téléphone di 33 827 34 32 wala 78 520 51 51 dama ne ak Thierry Ngoné compagnie daal kenn dootul jaaxle ci réew. koru Thierry Ngoné la ñuy laaj ren gi ndax dana am koru Thierry Ngoné la ñuy laaj ren gi ndax dana am koru Thierry Ngoné ngeen laaj ren gi ndax dana am laaj leen Papis Niang maam Cheikh Faye ren gi ndax dana am c'est à voir ndax dana am ren gi ndax dana am man Thierry Ngoné la ñuy laaj ren gi ndax dana am ren gi jey Thierry dikk na xamoon naa ni dana ñëw ak fii wasalaam Cerno Amat man waa saw ñaata laa ilaaha illallaah laa war a xëy jërëjëf d'accord waaw jërëjëf Thierry Ngoné asalaamaaleykum maaleykum salaam na nga def sant yàlla rek mbay yàlla na sant gën a yàgg amiin amiin jërëjëf Thierry Ngoné maa la ba sàmm jërëjëf cey yàlla jaaxle am na de waaye nag lu la jaaxal rek bàyyi kook sunu borom rabbi sama waati wala ardi mbasa gin tag bu rabbi sama waati rek non loolu jeex na fi bu ko waxee rek jeex na allahu akbar ah koor gi ñëw na tànni biir amatul tuur sax amatul man Samba Diarra Mbaye di got si laa jaaxle naa ah ñëpp a waar yendu amatul lii day ku jaaxle nooy def xanaa ma jëm ko mbalax tuuti rek wura ko kon wura kon kii sama tan wura ko kon wuran kon kii sama tan wura ko kon wuran kon la ilaha illallah non kii moom damaa defa ni rabu kii la yor rabu sax moom dafa mel ni dafa am lu koy ruux rek muy wax yow kii fi nga déparé wax ci yàlla ni mu amee temps li mu rafete ngay mujj naan googu yow kii dafa jommi ginaar gu ànd ki cuut la gis kii ma ni jàkk wéru sim premier jour koor nga toog naan ragoogoon googu ku la dégg xam ne yaa ngi tëgg lu yàgg sa bopp bu mel ni new waaw Thierry Ngoné maa la ba Samba. ku li ba te sekki naata gi nii de macha allah yaa ngi toog. alhamdulilah maa nelaw nga bu baax. bu baax maa néeg bi tàngul. xam nga climat bi nag mooy sama problème man bu nekkee 5 degré rek yooyu rek damay xaw a fatigué mais nag maa ngi abusé quoi. wallaay maa ngi moom du benn mais nag yàlla baax na. naka suba koor gi nii baa sonno. non j'ai habité. ah alhamdulilah. te lii moo ma indi. damaa war a dem marché war a toog lu sax ñëwee comme nag yaay gan gi ci kër gi. man laaj la loo bëgg rek ma daal di koy taaj. waay lii foor na waay kontaan naa. yaay kilifa kër gi kat ku ñu tuddee suñu goro bu ñëwee lu ñuy def moom lañu war a laaj ndax goro jiitu jëkkër. boo nee yabas ca marché bi. waaw fekkal ma ginaar gu jigéen goo xamante ni mësta jur mësta nen jëndal loo ci togg ci ceebu ginaar rek baax na.
ceebu ginaar rek nga bëgg. ginaar gu ma sa jur laa bëgg nag. loo bëgg day am. jeex déggoo ma ne la yaay suñu turandoo goro kon yaay suñu goro. bàyyi ma defal la ci soos. lu mu am rek baax na. crudité nag. crudité moom bëgg naa banaana bu wert bi boobu laa ci gën a bëgg. jéeri ngoore crudité amul banaana nag ay concombre ay tomate yooyu lañ ciy def rek. waaw d'accord bu ko waaw defee nga xam nga nga gaaw a digérer. d'accord kon noonu baax na. d'accord ah kon ma dem te ñëw. merci beaucoup jërëjëf aywa. jërëjëf nee na man lay rectifier kat crudité yéen Sénégal ni ngeen koy waxee ak ni ngeen koy waxee ci Paris du benn nga ma crudité kenn du ko wax ci banaana di fen man ngay banaana oignon la tudd non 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 banaana oignon mooy pomme de terre yow booy yow da nga yoga jërë na ngeen def. sa njonkan gi risque ngi ci boo xamante ni nii yal na la yàlla di suturaal rek ku nekk ci kër gi yow. man mii ana maanaam bi. mi ngi noonu di dem marché maanaam ah oh. wala roq bu sedd ak bu tàkk yooyu defalal ma café def tuuti suukar waay. café men. waaw. ah ndekete yow nag rokk bi sedd nag yow ndekete xamoo Balla Gaye de. café. Balla Gaye mu kan defaral la café de lekk potul lamp sax ma ko gënal. su ko defee nag banque jafe ma. keroog nga faatu yàllaaw sax waxuma la banque waaye mbokk moo am rek nii lay def ba faatu yàllaaw day wiwire yow jéeri ndiya soxla woon naa la. tudduma jiiri ndee la xam nga lan laa bëgg. am mën a fen lii lay indi xam nga lan laa bëgg. xaw ma ko de sa karam gii mel ni rond-point case ba. merci beaucoup damaa bëgg nga jóg wax ak kii yaa ngi may déglu ndax première weeru koor gaa ngi nii wóoru ceeb bi fi desoon da koo lekk te dara mënatul a taxawaalu ci kër gi ci lekk lu fi nekk mu lekk ko damaa bëgg nit ki boo nekkee da nga koy wax dëgg yaa ngi may déglu waxtaan leen nag. fi nga kalaamee baax na doonte xas nga ma waaye fi nga daanelee baax jërëjëf demal jërëjëf yow nag kaay dee taxawal kaay yow xam nga premier jour koor lañ nekk. waaw yow da nga yow l'islam da laa rey l'islam nii la def l'islam da laa dëggate l'islam fekk sa bopp bi naan ko nii l'islam nii la def sa bopp bi. man daal maa fi dul taxawal waaw dama lay expliqué sa col ko baaxul ah sa robe bon na. loolu concerné wu la. sama robe bii jël taay. oh. moo tax déggoo li ma la wax. Chéri yi bruit bi dafa bari oh. soxor ba dee. yow nag yow nag li ma lay atte dama koy atte ci l'islam te yàlla tax premier suuru koor amoo looy def lu dul di lekk ay ceeb bu yow sax ceeb bi kañ nga ko lekk yow ceeb bi kañ nga ko lekk nga naan yàlla topp nu dara waa dee dam non loolu duma ko def man kilifa laa boo xamul sa bopp man xam naa sama bopp bu jaamu yàlla jotee dama koy jaamu def nga erreur sa jabar ji war woon a boole ndekete ceeb bu forox nga doon lekk. Je m'appelle Moussé Bodian. Je suis célibataire, je cherche une chambre. mu ne. ah. nga ni Je m'appelle Moussé Bodian, je cherche une chambre à louer. li mu wax de Bodian dong laa ci jàpp. ah fii la. xaaral la kii Diop. déedéet jarul loo koy wax boo ma koy présenté looy wax. kii dégguma dara. moo tax nga war a upp. ah noppi naa jërëjëf. fii moo tax dem bitim réew. dafa baax. da ngay am ay tubaab bu baax. bonjour monsieur Bodian. Bonjour, ça va. ça va bien, merci. bienvenue. Et vous? ça va bien bien. Je cherche une chambre. ok ah nee na néeg la bëgg. néeg waaw yaana yaana. Je peux la voir? nee na nga ni. Je peux la voir? nee na dafa bëggoon ñu gisee ñun ñii suñu biir. ah déet na wax kay néeg bu ñaata la bëgg ak lu ok ci mën a joxe. chambre yaana. C'est à combien? ok nee na ñaata la ku bari xaalis a ngi nii nag. juróomi junni. ok ak ñetti weeru avance 2000 francs yoo xam ni pour avance su courant la. juróomi junni ñetti weer ak yow li ngay wax dee ko wax ci olof maanaam ay fukk ak benn ay fukk ak ñaar. maanaam fukk ak ñett fukk ak ñeent yooyu. bu doon néeg bi juróomi junni la. waaw ñetti weer yi boo ko boolee fukki junni la ak juróom. waaw ñeenti téeméer yi pour courant la. ok force bi nag douche bi ñëwagul ak yooyu ñëw. ok monsieur Bodian le chambre il est là il faut 3 mois avance. ok chaque mois non attends chaque mois tu payes 69 000. ok chaque mois c'est pour la chambre ici c'est cher
Ici, c'est cher. cher. Oui, vous connaissez les griots? Ici, c'est la maison des griots, les grands griots. Ouais, ok. Comme ça, expliquez donc. Wow. Donc, les 3 mois, c'est 150 000. nangu na. waaw waaw defal ndànk rek. Mais d'abord, je peux voir la chambre. mu ne. moom nag c'est que day ay verbe aller la yor ak verbe retour maanaam chambre bi il chambre dafa bëgg a dugg ci chambre bi quoi. déet na génne xaalis ba noppi. waaye yow ne teelal la ndangu rek xam nga ñu mel nii ay tubaab lañ. waaw nañ ko wan caag néeg baa ngi nii wutal ko ñaari caabi double astafurlah ñaari caabi. xam nga ñii dañuy yor ay ordinateur rek ay bagages nu koy roñ bu tëjee ba dem ñu tëj di ko sàcc di ko bëgg a rey bu ñu neexee sax dugal fa yàmbaa jiñ ko ni ko da koy tox. tuumaal ko mu génn. nu dem police ni leen amel na nu 8 mois. loo ko tuuma jaaykatu yàmba loo ko tiire police du ko ñuus te du ko laaj dara. waaw góor yow nag ko muus ah man ngay wax rek. góor gi nga ne chambre bi ñaata la pour kii bi avance bi ñaata kii laay joxe. damay taxawal laa wax. ma ne taxawal. Diop dama lay tegal siège de. oui ma.